mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu man la seen mbokk taalibi Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye bu Alhaaj Mbaye doonde bu sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu tey nag ñu ngi feggoog suñu mag suñu xarit suñu soppe grand professeur koo xam ni defe naa ni kenn dootu ko présenté ci àddina bi muy professeur Abdoul Aziz Kébé tabaarakallahu ñëpp xam taxawaayam waaye tey nag ñuy waxtaan nag góor gu tedd góor gu yiw góor gu màgg di turandoom di sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amine ñu ngi koy defee nag ci Ndox TV ñu ngi nuyu mboolem waa internet yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre Ndox TV Imam Abdoul Aziz tey yan témoignage nga mën a defal ci sa turandoo sa xarit sa soppe sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amine. sëñ Cheikh maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax sëñ Cheikh maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax ndax sa ziaru tey bi dafa indaale mbégte ci ñun ndax li nga ñu indil jëmm ju tedd jooju Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ñi nga xam ne mooy sunu bàyyi ruux mooy sunu sëriñ moom it mooy sunu référence kon ñu ngi lay ziar ak waa Ndox TV yëpp nag nga may man nag ma nuyu kilifa ya ca Tiwaawan tàmbalee ko ci xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan ak réussite di nuyu waa kër Maulana Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine jaarale ko ci sunu kilifa di Serigne Babacar Sy mu wàcce ko ba ci Sidi Ahmed mi nga xamante ni moom moo leen wuutu ci lii wax ci Serigne Abdoul Aziz Al Amine daal tabaarakallahu muy yow muy man muy keneen ku nekk mën nga cee wax loo yóbbaale sa morom xam nga dafa am ay arwaax yoo xam ne sunu boroom daf leen a sàkk ñu nekk biddiw dañuy nekk fu sori waaye seeni ceeñeer di melax di yegg ba ay gox yoo xam ne ñoom xamuñu sax ndegam biddiw boobu lay am na Serigne Abdoul Aziz Al Amine ci jaami yàlla yooyu la bokkoon dafa am ci jaamu yàlla yi ay ruux yoo xam ne sunu boroom daf leen a mooñ boole ci li ñuy tuddee nutriment maanaam ñam mais ñam yoo xamante ne ni ay ferñeent la ñuy doon yuy dundal doomu aadama ci maana du dafay dundal doomu aadama ci suux walla ci deret daf koy dundal ci maana Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ci arwaax yooyu la bokkoon sunu boroom sàkk na ay ruux yoo xam ne daf leen dugal ci jëmm ju mu tabaxal boppam jëmm joo xam ne dañuy nekk ay njiit yu jiitu ci li ñuy deflu te di jariñ ñi topp ci seen ginnaaw te duñu leen jariñoo Serigne Abdoul Aziz Al Amine ci jëmm yooyu la bokk te lii ma wax lu ci nekk mën naa la ko firndeel ci lu mu fi ba su fekkee ci wàllu ceeñeer yi la doomu aadama leer gi nga xamante ni moo koy gindi leeru xam-xam la leer gi nga xamante ni moo koy nayyil leerul ruux la li nga xam ne moom mooy tax dundam am lu mu wund taxawaay la su fekkee ci leeru xam-xam la laaj naa kan moo gis Serigne Abdoul Aziz mu nekk ci leneen ludul luy taxawal xam-xam di ko yéwénal di ko saytu di ko vérifier di ko tasaare su doon rekk ci ay daara yu mu tabax ay école ak i jàngalekat yu ñu formé ñu mën a wax waaye dafa doon lenn ci maamam Cheikh El Hadj Malick ridwanullahi alayhi moo di liggéey
ñu gis nga móol ay téere ba fi Cheikh El Hadj Malick móol ñaari téere bii mu ciy leeral sharia bi bii mu ciy leeral tariqa bi Mawlana El Hadj Abdoul Aziz Al Amin bàyyi fi ñaari téere bii mu résumé ci lépp loo xamante ni ci wàllu sharia mooy jëriñ niti tey particulièrement les jeunes mu def ko ci ila nuur lépp loo xamante ni mooy jëriñ nit ki sóobu ci tariqa Cheikh Ahmad Tijani Cherif al Fatimi radiyallahu taala anhu ci suufu parasolu maamam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu mu def ko ci al Fayyad kan ci wàllu bitiw buy lerxati loolu misaal la ci wàllu luy dundal ruux Fayyad boobu misaal la ci su dee ci wàllu lii tax nit dundam am lu mu wund nag taxawaay la taxawaay boo xamante ni dalay jël yow day déborder njariñ la dalay déborder dalay rembat déborder la laal ñeneen association yi nga xam ne taxawal na ko association éducative islamique fédération nationale des associations islamiques musulmanes du Sénégal te mujjee nekk fédération des associations islamiques du Sénégal bokk na ci liy wane ni rabitot bi nga xamante ni maanaam goj bi nga xam ne moo ñu war a takke ñu rabbee ko ci buumu guy gi nga xamante ni moo ñu meññi guy gi ñu meññi Sénégal la goj gi nga xam ne li ñuy takkee bokk na ci li koy rabbe mooy tawxiidul ilaahi mooy lislaam bi mu boole ko jóg dund ci kaw suuf patrie ak ko jóg pas-pas ci biir diine lislaam ñi ko bokk mu dajale leen ci fédération boobule ak ci association yooyu la xanaa kooku soxlawul li muy def njariñ la yem ci moom naafilatul xayri la muy def njariñ la daf ko war a déborder ñi mu meññi jëm ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal suuf si même sax ñi nga xam ne bokkuñu diine Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine su fekkoonte ni nii lépp lu mu teg loxoom mu seede kon ñun dootuñu dégg ndax xam nga lu tax dootuñu dégg seede yee ñuy tànqal su doon lépp loo xam ne teg na ci loxoom muy pose première pierre wala muy iftitaax maanaam muy lu muy inauguré ci wàllu xam-xam ak ci wàllu jaamukaayu yàlla su fekkoon loolu dana seede ñu dégg kon dootuñu dégg ndax li ñuy seede moo nuy tànqal amul benn pàkk amul benn ruq booy dem ci biir suuf fii ci kaw suuf ci biir Sénégal te doo fa fekk basamam maanaam empreinte am ci loo xamante ni dafay jëriñ jaam yàlla yi waaw empreinte yooyu nga wax ban moo la ci gën a marqué man de xam naa bi ma ci gën a marqué mooy bii ma gis Tiwaawan parce que bis xam Sëriñ Abdoul Aziz ni muy yaraatee dama nekk ak moom mu di ma jàngal ci ni muy jàngalee ci familiarité bi ndeysaan sama waajur ni ma attention Serigne Abdou bu leen ko xoolee bachariya bi parce que bu ngeen ko xoolee bachariya bi du leen jëriñ da ngeen di xool yàlla ji ci biiram loolu moo leen di jëriñ te moom Serigne Abdou dafa amoon familiarité boo xam ne boo moytuwul rek da ngay yem ci bachariya bi noonu nag ndeysaan mu lay jàngalee ci waxtaan la lay jàngalee benn bis mu ne ma man daal dama évaluer dama toog ma natt li ma def yëpp ci wàllu association yeeg tukki yi may tukki di dem di ñëw ci bilaadul arab di indi di jox association yi ñuy liggéey ma toog ba yàgg ma ni waaw man li ma ciy teg lii lépp ak li ma ciy jànkonteel ci ay épreuve ay nattu yenn saa yi sax ñu teg sa gannaaw loo xam ne du noonu waaye xamlul adha dañ ko doon waaw la maam Maodo waxoon rek ala ihtimaali adal axlaaqi mu ne waaye ma daal di nii rek
waaw coono boobu su ma ko jëloon concentré ko rek may ko sama kër maam mën na am dina jëriñ mu daal di ni ma daal di jël li des ci sama dund yëpp daal di koy jël consacré ko ci kër Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu donc ci basamaat yooyu la ma ca gën a impressionné mooy ce don de soi may gi mu may boppam kër maamam te kër maamam mooy kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que kat ku am fitu ni dama fas yéene bu ëllëgee alxabibul Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab bu taxawee ñeenti saxaaba yi déglu leen ñeenti saxaaba waxul saxaabaam yi de ñeenti saxaabaam yi dar ko ma jur réew mel leen benn ñaar ñett ñeenti juróom mais ku am fitu wax loolu kon ci kër yonent ba nga bokk ci kër yonent ba nga bokk kon moom don boobu mu may boppam kër yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale ko ci mission wu maamam ba lii mu def Tiwaawan ñun ñëpp ñu teg ci suñu bët ñu gis ko man basamaat yooyu la empreinte yooyu la bokk na ci li ma gën a yéem ci vision wu Serigne Abdoul Aziz Al Amine yàlla na nu ko yàlla fayal te yàlla na nu yàlla taas ci barkeem loolu daal xam naa ni ay quelques témoignages la yu mu mën a wax ci sëriñ bi wax ni nit ku yàlla may la xam nga nun nitu yàlla ña ngi koy seetee ci lu extraordinaire te seetlu leen ni yàlla gannaaw mujizaat yi mu jox yonent yi ngir xett li leen ci ay jafe-jafe yu ñu nekkoon ci lu ordinaire lay gindee nit ñi Cheikh El Hadji Malick kenn mësu ko dégg ci lu extraordinaire waaye lépp lu mu def rek defar na doomu aadama Serigne Abdoul Aziz Al Amine nag dafa jël taabaa boobu le mam Abdoul Aziz Dabakh turandoom boo ko xoolee ci jëfandiku ak ci tasarufaatam doo gis dara lu extraordinaire luy niroog ay mujizaat yu kenn xamul waaye boo ko xoolaatee ci baatinam nga xoolaat ko ci mbindam nga xoolaat ko ci tegginam ci kanamu borom bi azza wa jal nga gis ni kii il n'est jamais seul Serigne Abdoul Aziz boo ko fekkee mu toog nga xam ni il n'est jamais seul mu toogee dajale boppam dajale ay cëram toog bari wattandiku bari lu muy seetlu kàddoom ba fa ban tonalité la war a yéeg ba naka la war a waxee ban teggin la lay jox day niru rek la naar ba waxoon ca waajuram ju tedd ba innahu yataaddabu ma al xaq loolu rek lay niru moo tax nga xam ni du nit bu ordinaire donte dund na ak ñun dund gu ordinaire loolu nag imaam dafa am ku ma waxtaanal benn bis mu ni ma professeur Abdoul Aziz Kébé mu ni ma jour bi ñu ko tàggee sëñ Abdoul Aziz Al Amine mu ni ma gis nañ ci moom lu doy waar daal waaw nan ma ko nettale nag fekkewu ma ko waaye bis bi ñu la tàggee sëñ Abdoul Aziz Al Amine lan nga yëg gis nga sëñ Cheikh sunu boroom rek mooy sunu boroom suma turandoo Al Amine radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi bi muy génn àdduna man waruma ko woon a fekke maa ngi woon Màkka période pèlerinage ñibbi seeguma ma jékki-jékki ma ni sama agent yi man damay ñibbi li ñu fi doon def farata ji jeex na li ci des sur le plan administratif naa leen bàyyi ngeen wéyal ko bu ngeen ñëwee ngeen defal ma compte rendu changer leen ma sama billet damay ñibbi ñu changer ma sama billet ma ñibbi ma fanaan si ci ëllëg sa ñu tàggee ma góor gu tedd googule xam ne kon yàlla ma ci boole ak xëy na moom moo ma ñoddi ma jege si ay xam nga bi ñu ma tàggee Serigne Abdoul Aziz Al Amine lu ma njëkk a wax mooy
sant yàlla waaye itam posé naa question ndax juumuñu li tax mu posé question ndax juumuñu kat mooy man dama deful woon benn tawaqu defuma woon benn yaakaaruma woon nii bi may tàggu si Serigne Abdou pour dem Makka ci laay mujjee gisante ak moom te daf ma wax lu doy waar jour boobu ma ñëw di ko tàggu mu ni ma waaw man sax maa ngi doon wax ci ginnaaw nii damay ñëw Dakar su ma ñëwee ma wax Babacar na la woo nga ñëw fekk si ma tàggu la ma jàppee ko noonu kon noonu damay dem màkk te xëy na gisaguma moom mu ne rek bu ñëwee Dakar balaa may dem mu woo ma ñëw fekk si ko tàggu si ko mu jàppee ko noonu loolu lañ mujjee waxante mu ñaanal ma dem alors bi ma ñibbisee ci noonu anam yi ma la waxee ñu tàggee ma ko ma ni kon sëriñ bi loolu la ma doon wax dama la doon tàggu ma ni waaw man de xalaatuma woon ni sëriñ bi loolu la ma doon tàggu waaye itam sant yàlla parce que gis nga li tax ngay sant yàlla mooy gis nga koo xam ne ba nga nekkee gone ba nëga ni yaa ngi topp ci ginnaawam yaa ngi nekk ci wetam te gisuloo ko ci lenn loo xamante ni yow da nga ko xeeb gisuloo ko ci loo xamante ni nit mën na ko xeeb nit ku mu neex nag mën nga wax ci sëriñ Abdoul Aziz ak njabootu Cheikh Hadji Malick lu la neex waaye kenn du wax ci ñoom looy firndeel ça n'existe pas gis nga ba ci ñun ñi benn bés dinaa leen nettali loo xam ne da ngeen ko def off the record dama am sama benn mbokk boo xam ne daf ni ma woon daf may ñaanal ma ñëw seet si ko mu ne ma dama lay defal benn ñaan defal lii bu jotee bu guddi jotee nga dem célébé yoon nga def lii ma ni ko baax na mu ñëw sama kër ma ni waaw man sama turandoo moom heure yu nekk lay ñëw Dakar heure yu nekk lay génn Dakar waaye léegi moom bu ma séenee ci benn célébé yoon muy def ci biir fii muy wax pour te dire que référence la ñu pour ñun yoo xamante ni ñemewuñ sax yenn yi waaw loolu nag moo tax bi ñu ma ko tàggee pour gannaaw mbetteel gi ak xol bu tabaarakalla gërëm nañ yàlla nag ci mu may ñu kilifa goo xamante ni dund na ak ñun la Aboubacar waxoon yonent bi génnee àdduna tibta hayyan moom noonu loolu dal na ko dund gu teey la Serigne Abdoul Aziz dund gu pur dund gu am njëriñ amal njëriñ état parce que état dafa soxla ku yaatu dënn koo xam ne mën nga supporter li ñu lay teg ba supporter waaleel ko li ñu koy teg moom état nga muucul ko ba dootul diis ci moom Serigne Abdoul Aziz macha allah waaw dimension am rek a ko mën loolu moom rek a ko mën loolu dund koo xam ne amal na njëriñ askan bi amal na njëriñ kilifa yëpp man nekk naa ci benn réunion moom nekku fa loolu yàgg na ñu waxtaan ci menn mbir moo xam ne dafa laal diine yu ñu paree ñu ne lii ñu waxtaane lépp ay doomu kilifa yi diine rek a fa nekkoon lii kat buñ ko paree moom wax dëgg yàlla baax na loolu waaye kenn rek da lañ gis ni moom bu ko porté ñëpp nangu ko mooy Serigne Abdoul Aziz Al Amin loolu moom man maa ngi teew maa ngi ko fekkee waaw macha allah mais jërëjëf El Hadj gis nga ndigal ak kilifa dafay defar doomu aadama mais du ko doyadal gis nga xam nga ñan ñoo doyadi mooy ñi yaakaar ni ñun ñi am kilifa danoo ñàkk fayda xam nga boo jàngee ba mën alif ba ta sa jàng wet gi ba mën ABCD nga daal di defe ni daal di nga tekki waaw mën nga tekki ay baat mën nga liir tekki ay baat mais amagoo xam-xam parce que jàng taxul a xam taxul a xàmmee taxul a yaru déedéet loolu kilifaa koy may doomu aadama
gis nga yonent yàlla Muusa am na loo xam ne ba mu ko soxlaa dafa am ku mu tarbiyu ji te pourtant mooy yonent yàlla defoon na ni moo fi ëpp xam-xam yàlla wan ni ko fayee ca tefes ga am na ku la fa ëpp xam-xam demal seeti ko ñaata yonent ñoo am kenn xamul nu ñu toll dinañ ci tudd 124 000 dinañ ci tudd quelques-uns tudd ci ulul azmi min ar-rusul mais lu tax li ñuy bari xamoo ñëpp lu tax ñi nga xam mooy ñi ci yàlla tudd ci alquran ak ñi nga xam ne mursal lañ parce que ñooñu ñoo am ndigalu wax ña ca des xam nañ enkeewal nañ leen mais joxuñ leen ndigalu jiitu joxuñ leen ndigalal jiite kon ndigal dafa am solo nit ki am na xam na mais bu amul ndigal du am barki te it li tax kilifa am solo moom mooy ñun loolu moo ñu jig ñun fii ci Afrique waxuma si diine ji Afrique am kilifa moo ñu jig te am kilifa rek moo ñu mës a defar te diine l'islam dafa nekk diine joo xamante ni dafa lalu ci kaw kilifteef nag buñ koy wax kilifa goo xamante ni day xam-xàmmee yaru ba pare mën la cee teg ci yoon tey sunu jamonoy tey dañu nekk jamono joo xamante ni nii dañoo boyal wax tënk jëf wax ji bari na jëf ji néew na jamono joo xamante ni nii njàmbarte nekkul ci mën a dékku loru jaam yi ak suturaal seeni ayib jamono ji ñu nekk njàmbarte moom mooy wuññi awray jaam yi soo gisul loo wuññi nga sos jamono ju mel noonu bu amee mag ñi jiitu woon nañ ndaxte jamono la joo xamante ni pëccëxoo bi dana bari coow li dana bari te coow leeg pëccëxoo bi réer lay indi mag ñi jiitu woon ni ñu ku am kilifa doo gàgg ndax danga koy déglu mais ku am kilifa li tax doo gàgg mooy doo gàggantikoo ci mbedd ndax mbedd mi du kër kilifa yi du seen ëtt dañuy jaar dem doxi seen soxla mbedd la fa sax lu ci bari mbalit la lënd la SDF la clochard la ñoom ñoo fa sax moo tax kilifa ku am kilifa mënoo gàggante ko ci mbedd tey nag réseaux sociaux yi mbedd la te seen maam jiitu woon na ci waxoon na leen ni aljamaatu qaydun liman hammal ilah ñun tariqa yi ñu nekk yàlla lu nuy wuti mbooloo yi ay entrave lañu ci yàlla ji ñu bëgg aljamaatu summun qaatil yii ngay gis réseau yii ngay gis collectif yii ngay gis ci mbedd yeeg ci réseaux sociaux yi c'est un poison mortel rey na ci ñun jikko yu baax yëpp rey na ci ñun mbaax yëpp rey na ci lépp loo xamante nit kiwu du ko def léegi ñun ñëpp dañoo yiwadi col gu yiwadi ba ci lekku mbedd balaa ñoo kontaan rek defe na ay américain lañu yore suñu sandwich di ŋaañ ci mbedd mi yore suñu kaasu café di góox yu sew la waaye am na lu muy tekki ci bàyyi gu ñu bàyyi yenn mbaax yi dugg ci yeneen mbaax yoo xam ne moomu ko liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay'an siwal hadayaan yi da ngay miir rek miir ci diggante xiila qaal les rumeurs bu yàgg la ko maam moo doo waxoon yooyu Serigne Babacar ñëw feddali ko borom kilifa ku am kilifa du gàgg borom kilifa du gàggante ko ci mbedd donc yii moom moo tax kilifa baax te li nga xam ne moom mooy amortir les chocs gis nga réew yi ñu wër l'islam a nga fa
te kilifteef nekku fa l'islam ba fa nekk te kilifteef nekku fa tax na ba l'islam ba amul ñett benn l'islam ba amul ressort yoo xam ne ñoom ñooy gàttandu choc yi bu ñu daanoo ba ñi ci suuf duñu ko yëg moo tax réew yooyu yëpp choc baa nga fa ñëpp a ngi koy yëg donc ñun kilifa yu ñu am ñooy ñag bi ñoom ñooy amortir choc yi ba tax na mu waroon dale du ni dale na mu waroon tase du ni tase tey ji sunu réew dund nañ yoo xamante ni bu fi kilifa yi nekkoon tasaaroon kon nañu jàpp ci sunuy kilifa te wóolu leen xool nga kilifa yi nga am kenn mënoo ko wàññil ay kër kenn mënoo ko wàññil ay oto kenn Serigne Abdoul Aziz Al Amine mii ci fukki at yu mujj yii mu dund fukki at ak nangam sax la matul ñaar fukki at yii mu dund ci lay soog a am kër Tiwaawan fukki at yu mujj toog na fukki at yoo xamante ni benn oto la doon dawal oto boo xamante nii tamit wëllëreem bu ñuy wax Alaaji Maxari Géy moo ko jëndaloon radiyallahu anhu Mercedes lu ñu am lu ñu def lu ñu wax mi ngi jëm ci jaamu yàlla yi kilifa googu nag bu la ko yàlla mayee wóolu ko déglu ko te topp ko man de damay exhorter jeunes yi ci ñu bañ a toppandoo benn espèce u moom sa bopp goo xam ne du moom sa bopp waaye jox sa bopp seytaan la te ñu dellu siwaat ci li nga xam ne moom la ñu bokk réew mi ñi ko yàlla dénk ci wàllu diine ji kilifa yi sax ca la seeni waajur nekkoon ñu topp ci seen ginnaaw defar sunu réew Serigne Abdoul Aziz Al Amine est-ce que mës na woo nit ci soxla boppam kenn ak ñi mu am ñëpp nag baay yàgg mag yàgg kenn mësu cee woo kenn ci sa soxlay bopp waaw koo xam ne du woo nit ñi ci seen soxlas bopp lépp lu mu woote ci soxlas nit ñi la te lu mu am def ko ca te lu mu xam wax ko ca pour mu defaru kooku c'est un vrai leader ñooñu nag ñoo jara topp yàlla na nu yàlla tas ci seen barke tabaarakallahu imam professeur kontaan nañ bu baax a baax ku dégg sa wax ak waxin bi xam ni tabaarakallahu wàllu yar bi ngay wax lépp gis nañ ko ci yow ndax sa maam Sidi Hadj Mal dafa waxoon laysal jamaalu bi aswaabin tuzayyinuna innal jamaala jamaalul ilmi wal adabi tabaarakallahu loolu gis nañ ko ci yow loolu lañ leen indiloon tey ànd ak suñu mag suñu sëriñ suñu xarit suñu soppe di professeur Abdoul Aziz Kébé di turandoo sëñ Abdoul Aziz kon incha allahu bés baa ngi noonu di le 24 décembre di bisu usratul amin imam usratul amin bi nga déggee tur bi ban réflexion la jox waaw loolu lu am solo la Serigne Cheikh parce que xam nga li ñu wax ci tàmbali gi rek dafa am ñoo xamante ni nii yàlla sàkku leen pour benn daayira bu xat gis nga baatu al amin ci boppam tuddeewu ko boppam ni ko yonent bi tuddeewul woon boppam al amin yonent bee ko tuddoon al amin jibrilu la aminul wahyi al amin di nga dégg Shuayb bu di ko wax al amin di nga dégg yonent yàlla yusufa di ko wax yaakaar naa ni foofa la yam yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ay mbokkam tuddee ko ko Serigne Abdoul Aziz Al Amine ñëw di def ñuy xool ñii
di yéemu ñii naan du ko mën ñii di diingat loolu tamit tabiatul xayaat la ñuy dem ba yàgg ñi doon wax du ko mën am ñu ne ah ay la yéwén nag jàmbaar la nañ ko dem jàppale ci ñu doon diingat ni ay la yéwén de wax dëgg yàlla mi ngi joxe ay résultats ni tekk ba yàgg mu am ñu fa jógee ñëw fekk si ko ci camp boobu la ñooñu lay dajaloo fekk si ay kilifam yoo xam ne am nañu ci moom confiance depuis Serigne Babacar Sy ba ci Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhum ajmain la ma dégg Alaaji Mansour bu Serigne Moustapha Jamil wax ko ni Serigne Moustapha dafa wax ni góor gi Cheikh al Khalifa yaakaar naa ni ba muy dénk al amin caabi coffre fortam du caabi coffre fort kese la ko dénkoon am na beneen caabi bu mu ko dénkoon maanaam am na leneen loo xamante ni lu baatine la boo xam ne dénk na ko ñoom ñu reconnaître ko jox ko ba mujjee gi ñeneen ñëpp wëlbatiku dénk ko seen lépp tuddee ko al amin waaw al amin moomu nag usrawam famiyam ñi ci jiitu mooy ustratu sulbihi waaye jéggi na leen ndaxte këram kër Serigne Abdoul Aziz Al Amine mooy kër Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mooy kër Cheikh El Hadj Malick kër Cheikh El Hadj Malick mooy kër yàlla li ma sam papa wax ni ma yàlla amul doom waaye am nay njaboot yàlla yëpp ci lañ bokk kon usratu Al Amine dafa nekk benn mubaadara boo xam ne dafay feeñal ñaar ni ki dem am na lu mu fi bàyyi la mu fa bàyyi nag alhamdulillah bokkul ca fa xalafa min baadihim xalfun adaau solata wattabau shahawat waaye min al muminina rijalun ja sadaqu ma ahadullah alay kon ñooñu wa ma baddalu tabdila ca loolee la ñu nekk usratul amin nag suñu demee ba tudd ko parce que am na ba pare maanawiyan am na léegi nag bu ñu ko demee ba formaliser dafay daal di nekk benn seede ni kii nga xamante ni moom mooy sunu baayu ruux ñu nekk ay doomam danoo fas yéene nekk doom yuy saf la mu safoon xam nga dañu ni bul seet garab gi bul xool nu mu mel bul jéem a seet la mu saf boo bëggee xam valeuru garab gi ñamal meññentu wa doom mooy meññentu baay kon usratu al amin ñoom ñoo mën a tey saf al amin ba ñu xam kan mooy al amin waaw ñoom ñoo ko mën a saf ba ñu xam kan mooy al amin kon nag yal na yàlla barkeel yal na yàlla dëgëral te seen maam ju tedd Serigne Hadi Touré ca wolofalam boobee ca Cheikhu Tijani su yéene seddlee bu soobee yàlla des na ko mën te moom al amin daf ma waxoon ni ma mbir mu ma doon defloo man ba léegi loolu mooy sama méthode de travail waxtaane ko ak ñëpp ñi nga xam ne yaakaar nga ne am nañ ci xalaat te yéene la noonu la ma ko waxee woon def ko ak fulla te bu ci xaar kenn noonu la ma ko waxee woon waaw je pense que donc usratul Malik usratu al amin li al amin meññi lépp ci deretam ak ci ruuxam suñu dajalooxee war nañu mën a wan Sénégal beneen facette parce que xam nañu Serigne Abdou mais ñu wan ci moom beneen facette ci
kii nekk ak borom bi azza wa jalla lan la bàyyil waa kaw suuf ba keroog ñu koy fekki yàlla na yéex te yàlla na ànd ak ngërëmu yàlla. usratul amin incha allahu dinañ wane facette yoo xam ni kenn mësu ko am ci kenn mësu ko xam ci sëñ Abdoul Aziz Al Amine ku bëgg a xam nag dañ lay jox rendez-vous ca Tivaouane le 24 décembre incha allahu on vous donne rendez-vous à Tivaouane yal na yàlla def jàmm ak sutura imam professeur moom nag sama xarit la sama soppe la ndax tabarakallahu fu ñu daje rek mu teral nu xoolal ñu bëtu Baye Mbaye Donde waaw yéen moom yal na yàlla fay yiw yal na yàlla def sutura kon ñu jox leen rendez-vous 24 décembre ca Tivaouane ca auditorium bu sëñ Babacar Sy ndak nag seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye bu Mame Ndokh TV léegi man Mame Ndokh TV laa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh